auditeurs yi Mouhalim Info ñu ngi nii ci buntu pharmacie bi nga xam ne fii la mbir mi xewe mi ngi nii ñu taal ci kaw télé bi gis ngeen ko kaw télé bi lañ taal ni actuellement xale yi ñoo ko daal di taal lan moo war a ngi taal ko nag xamaguñu ko waaye daal lii nous sommes en direct fii nii ci buntu pharmacie bi nekk fii ci boo jógee pour si belal actuellement dem ak dikk bi kon am na problème auditeurs yi Mouhalim Info jamono ji nag nit ñi daw nañu ndax dañ ne Baye Fall yaa ngi ñëw actuellement nit ñi daw nañu fii yëpp dañ koo taal Baye Fall yaa ngi ñëw nee na Baye Fall ñu ngi ñëw fii yëpp dañ koo daal di taal Baye Fall yaa ngi ñëw Baye Fall yaa ngi ñëw Mouhalim Info ñoo ngi nii ci kaw terrasse bi ngir nag mën a jël exactement li xew fii saa si tembe gis ngeen ko ni ko télé bi la xale yi taal fii nii nag nit ñi bari nañ lool ci mbedd yi jamono ji moom daanaka mbooleem mbedd yi fii te nag fii li ci doy waar mooy amagul benn intervention Baye Fall yi wax nañ léegi ñu ngi ñëw mais finalement gisaguñ ci kenn waaw gis nga ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seq mbir mi itam daamal nangu ñoo wax pour le moment loolu lañ seetlu fii yéen dañoo taal ba fële